de concentration rek. yàlla bëri na mais général li Serigne Ndiaye def tey waaw. waaw. alors kon nañ nga wàcc li mu def tey est-ce que mën nañ la ko xaar ci beneen bi. kon leen faa kon si beneen ma am na lu ma déeyoon. booy ñaaw su ma ko jàppee. am na lu ma déeyoon. ma ne ko kañ ngay wàcc mu ne ma damaa bëgg a bàyyi wàcc est-ce que c'est yaa ngi ci ba tey. non man daal en tout cas lamb suñu amul la. du ma ne bàyyi naa wala bàyyiwuma. waaw mais saa bu ma toogee ba yëg war a bëree. da ngay ñëwaat. waaw mais da ngaa pause kon. waaw dama pause waaw. ah waaw loolu laa nangu. gaa yaa ngi wax attention. gaa yi nee ñu ngi jël Doudou Sané. seen tool yi bari na de. waaw gaa yaa ngi wax nag boobu ba léegi neex na. du ma lamb boole rek. mais Moussa Ndoye yóbbante na ma ci yow. waaw lu ma. nee na ma d'accord na pour bëre ak yow ba pare. waaw man tamit d'accord naa. pare nga pour bëre Moussa Ndoye. Moussa Ndoye ci kaw. ay Moussa Ndoye général. loolu laa bëgg neex na. loolu laa bëgg dàq ko. Moussa Ndoye général. Moussa Ndoye général Malika. ay Ndoye lamb àddun dàq la. Seyna. Seyna. bokk na ci xale yi nga xam ne bu jugee Fane rek ñu boo ko xoolee xam na lépp lamb. waaw jàmbaar la waay. mais Babacar nañ jàngale ni Serigne Ndiaye jàmbaar la. war nga ko bàyyi yow da ngay laajte. Serigne Ndiaye nga naan jàmbaar la mooy kii jàpp na ko raame bi. Fally kii mooy Fally. Grand Dakar ñaari tan. ancien mbër la. doo koy Fally Escale du ancien mbër. Fally ngoog mbër la ko tey. maa ko tiim mu bëre. Fally mbëru cosaan la. maa ko tiim ñaari tali Grand Dakar. jamono yooyu mu daan ànd saa bëri njëriñ ñu bëri. nee na Fally nga dëkk Jaareex. Jaareex séeréer la. waaye Koriyaas a ngi yow. Koriyaas a ngi bu Faas. ay Koriyaas. xoolal bolok bi ma dun Diouf. waaw bolok bi may gis. waaw. bolok bi ma dun. waaw. bii xeetu bolok. waaw bolok bii bolok. bolok bii. lii du ba bii bolok. wuyu ma. waaye Koriyaas a ngi waay. ndax xam nga bii bolok. waaye Koriyaas a ngi. Serigne Ndiaye a ngi. Serigne Jami Gueye. Serigne Jami Gueye. waaw. Serigne Ndiaye a ngi. waaye Koriyaas a ngi waay. Ablaye a ngi. borom Bari Ndondol. cey borom ba. borom Bari Ndondol lan lay wax. Ablaye borom Bari Ndondol. mais Ablaye. hey sëñ Ablaye borom danañ ko bul wax. Ablaye miin na fii de. danañ ko bul wax. miin na fii de. danañ ko bul wax. kilifa gi dana ko bul wax tey amul wax. Babacar. tey bésu jëf la. Babacar xam nga Koriyaas. moo xam Koriyaas. moo dëkk Medina. Babacar xam nga Koriyaas. moo dëkk Ndiafat. ndeysaan. mu ngi nii. kii daa décidé de. kii daa décidé de. ay kon xaar. wala champion. champion nga yow. gis ngeen Serigne Ndiaye ngi noonu ndeysaan boo jël li nga xamante ni moo di 20 millions yi ndeysaan ndeysaan Serigne Ndiaye ngi noonu moo gagné li nga xamante ni moo di 20 millions yi ndeysaan ci boppam bi dafa toog compétirul ñu ngi wax ñun di wax ak li nga xamante ni moo di Tony Junior Tony dafa blessé ñoom ñaar seen combat boo taxoon ñu woon antu ndeysaan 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 Serigne Ndiaye gi noonu gis ngeen ko jooyu mbégte la ndeysaan moo gagné li nga xamante ni moo di 20 millions yi Serigne Ndiaye
ci Serigne Ndiaye ndeysaan cay mbapat mi neexoon na 20 millions yi neex na tey Fass dina neex tey Fass nar naa neex ginaar rek dibi ginaar yi dina fa dàqante Serigne Ndiaye jël na 20 millions yi ndeysaan nii la boo amul combat ci arène bi da ngay ñëw ci mbapat mi mais tey dafa mel ni ñëpp ko yéene ah ndeysaan waaw mais kii kan la doomul lu jaar doomul lu jaar bàyyi doomul la génn doomul liiru non c'est la ndeysaan la ana ngeen ala ñoom remise toppé mais daan na nag tamit mi ngi teewul mi ngi sangu de ba léegi Modou ma defoon. oui kii ma ne ko am na tey de jox jël ma jëlee. waaw ok mais dama la jël maa xel. Mara bi ci looy wax yow. damaa bett. Serigne Ndiaye gagné na 20 millions yi. dañ maa bett. Serigne Ndiaye gagné na 20 millions yi. dafa bett gars yi dafa bett gars yi comme ça. da leen a bett de. ki ko moom gañse. tey dafa ñëw surprise quoi. moom mooman nga mooman gars yi. moo leen nit ñi fooguñ ko woon de ñoom gañse ñëpp da leen Serigne bett. surprise la ñëwee nag yéen nag Serigne nag sa waay dafa laaxatu de. mais dafa soxla nag. waaw loolu la quoi. boo toogee ci arène bi compétit raw. day wax nga ñëw ci mbapat bi. waaw vraiment tey moom ñëwee na ak surprise quoi parce que moo génne Tony moo génne ngañ seen waaw ñun ñëpp moo leen génne quoi vraiment tey moom da ko mérité quoi. te tey ñëpp a ko yéene. waaw vraiment ñëpp ko yéene quoi. muy noonu excellent. allez champion. ndeysaan. remise. tamit mi ngi doon di dem ñu koy remise li nga xam ne mooy trophée am. ndeysaan. dama nang mu ne si ay guddi yu tar nga woo ma assuré ma ne ma wàccal ñu ñëwaat soo dee ba ñëwee bëri ñëwaat fii gannaaw yaa yaat ba si mbomb yaa na fa jàmm ngeen ndeysaan. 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 Serigne mënoo koo topp nag Zé mënoo koo topp kon nag da nga ko fi yemale mënoo koo topp ba ci biir ko topp ba mu sës Zé bu ko topp ba mu sës kon da nga ko fi yemale wala da nga koy topp ba mu sës ndeysaan gis nga ko mi ngi noonu moom kese ci géew bi Serigne Ndiaye jël na 20 millions yi tey moom nee naa leen Fass dina neex dibi ginaar wala bu yàpp wala yaa ma gën a xam daal mais daal tey Fass dina neex dafa soxla nag ndeysaan te ñëpp ko yéene Serigne Ndiaye de mi ngi noonu jël na 20 millions yi. jëy Ndakaaroo moomee nag tey waa Ndakaaroo moomee ñoo jël li nga xamante ni mooy 20 millions yi. Zé topp nga ko ba mu sës nag mi ngi ci géew bi tamit nga topp ko ba tey tamit est-ce que duñu wiri